salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV Cheikh Talif ñëw ak yéen ci kàddu dëgg ku nu gis ak ku nu yàgg xam ne actualité bu jar a wax dañ ciy wax te bu nu waxee ab xalif général sax mën na seetaan lu ñuy wax ndax dinañ woddu suñuy kàddu dinañ ko tegginal dinañ fexe njëriñ nekk ci li ñu wax nag mooy mbirum Ousmane Sonko li tax ma bëgg Ousmane Sonko am ndam ci li mu wut gis nga fi mu jaar ci coono ak dëggu kooku lu muy wut da cee war a am ndam ngir bu ëllëgee keneen di sonni buy sonn buy daj lu metti dina xam ne dina daje résultat mais man bu may seetaan théâtre sax li tax mu bàyyi ko seetaan yu bari nit ki day def lu bon di def lu bon ñu baax ñi am problème muy def lu bon ñu baax ñi am problème bu demee ba ci fin bi ñu baax ñi am xaalis moom mu torox ñu dimbaliwaat ko mu nekkaat ci kii bi kon day mel ni def lu bon kiiwul quoi amul mujj bon def lu bon dafa war a am retour lu bon mais def lu baax dafa war a am retour lu baax Ousmane Sonko nag wax dëgg yàlla li nga xam ci moom lu baax mu fes ci penc mi ak ni mu yee nit ñi yee ndaw ñi nga xam ne que ay article nangam suñu yoon musu ca nekk ay lii la Sénégal war a moom ci lii suñu yoon musu ca nekk ay 10% 80% suñu yoon musu ci nekk kon dafa toll foo xam ne que ku toog naan sama yoon nekku ci ëllëg dina la yàqal wala mu yàqal sa waajur wala mu yàqal lu jege ci sa famille ndax démocratie mooy dëgg mooy yoon dëgg nag dañ koo war a sàmm bu baax a baax mën nañ comprendre fii ci Afrique sax maanaam yow sa dëgg nga jotee koo xam ne que dafa nekk ci pouvoir mu ëppale la sens tuuti sens bi mooy dina yor dëgg mu ëppale la dëgg mu gañe la wala dangaa yor tuuti dëgg moom mu yor tuuti dëgg mu ngeen yem mu gañe la mais ku yor 100% dëgg ak loo xam mësul am kon attekat yi ngir yàlla gis nga am na ci ñoo xam ne que boo leen wax waxu yàlla nag ay léeboon ak luppën lay nuróol mais ku man di doon ci àddina demal France ana Sarkozy ma ngay wuy ci yoon ak yu mel noonu ana nu mu tuddati keneen ka moom dëddu na ki nga xam ne que ñëw na avant François Hollande teel na dem gis nga kum ci man di doon muy Macron kum man di doon ngay signé dëkk bi di yëngutu wala ngay signé dëkk bi di sedd ëllëg di nga ñëw doo signé keneen di signé dëkk bi yëngutu wala muy sedd te kenn du ci mën dara kon nit boo tollee ci moment def lu rafet fexeel def lu rafet am fa way wu rafet te way wu rafet boobu waroo ko sàkku ci nit ñi de danga ko war a sàkku ci sa diggante yàlla mooy li yàlla bëgg def nga ko lu la ca fekk muy noonu bu doon ay mbugal sax nga jël mais bu ndewee ba toll foo xam ne que léegi yow dëkk bi laajatul nga jub kese dangaa war a jub boo jubee pare dangaa war a am fit boo amee fit ba pare dangaa war a bañ xaalis carrément mais yii foo ci bëgg rek mën nga sànku yu mel noonu ba nga xam ne que dañuy am problème bu ñu atteeti dara kenn ku ne du xëy dem fa mu doon def am na ñu bari ñoo xam ne que mënuñoo xëy suba doxi seen liggéey ndax lan dañ naan risque la loolu nag attekat ngir yàlla comme mën ngeen dalal réew mu dal mën ngeen yëngal réew mu tàng dañ leen di ñaan atte leen dëgg waxuñu leen faral leen Ousmane Sonko wala bu leen ko faral atte leen dëgg rek dëgg gi boo xam ne que ku ko gis xam ne li dëgg la bu ko defee boobaa problème du am mais nag bu demee ba Ousmane Sonko ku ànd ak moom ñu ne yaa nekk ci dëgg est-ce que comprendre wax ku ànd ak dëgg ñu ne moom nga àndal dafa doon loo xam ne que tamit il fallait que ñu seetaan ko du far man lii may wax nii gañewuma ci ñaar dërëm wutuma ci ñaar dërëm bu dee xam ci famille ñi jege président Macky Sall dafa naa laa ëppal kóllëre bu yàgg ak yu mel noonu sama yoon nekkul ci politique mais nag Sénégal sama yoon a ngi ci dama bëgg dal surtout loo xam dañ naan lii buñ ci defee lii Ousmane Sonko mën naa toog ngiru dundam dootul man lu mel ni lii ku koy def war nga taxaw jëli élan xalaat bu baax li ngay def lan la te man jàpp naa ne nit ki war na toll foo xam ne di nga am kersa sax ki lay sant dina am ku kersa wax la lii laa bëgg yow itam di nga war a xalaat naan lii la bëgg ba bu ma ko defee bu problème di ci am ndax mënuñu à chaque fois bu atte amee ay bakkan des bu atte amee am ñu dugg kaso bu atte amee am ñu ñàkk seen liggéey bu am atte amee am ñu seen place yàqu mais fan lañ jëm ana sécurité gis nga tubaab yi mënuñoo mel ne ñoom mais am na lu ñu war a roy ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuñoo mel ne moom mais danoo war a roy ci moom bul jombale sa bopp lu baax nag dañ ciy nekk yàlla dimbali la boo ci génnee nag ku jëfe ndigal daje xewal mais ku teggi ndigal daje mbugal dama laa bëgg jox exemple booy def lu baax ba lu metti fekk la ca nattu la mais booy def lu bon nag ba lu metti fekk la ca mbugal la muy journaliste muy waykat muy mbërum làmb muy kuy politique ak kuy toog ci télé di wax ak kuy àtte ak koo xam mbirum réew mi dañ ci am kàddu
soit nga signé wala nga def dara xalaatal li nga def bu baax boo tasee Ousmane yaakaar Ousmane Sonko tasoo ko de Ousmane Sonko mission bi mu bëgg 90% réussir na mooy yéen a nit ñi fi problème bi nekk nag mooy maanaam nga def loo xam ne que nag boo ko xasee def ba pare bu dee da nga caa am alal boo toogee sa njaboot di lekk nga xam ne da ngay lekk lu lew boo toogee sa njaboot di wax ñu seetaan télé doo bëgg ñu changer télé bi ndax papa lii muy défendre xel nangu ko kon moo tax nit ñi am leen worma am diine am teggin di xam ne nit ñi dofatul li naan saalum saalum nag boo ko bëggee nax moom mi ngi wuti garab gu la faj ku fi jàpp ne mën ngaa nax nit ñi ci jëmale question yi muy journaliste wala jëmale ko fu la neex jàpp ne opinion bi dañ lay topp da ngay nax sa bopp nit ñi léegi dañuy jëli ba jëli loo xam ne waxagoo ko mais man li ma tax di wax dëgg mooy ñiy dee ci bu fitna amee ñi ci ñàkk seen bakkan te am na ñu ci ñàkk seen bakkan ñoo xam ne que boroomi kër lañ seen waajur yaakaar leen ñu ne leen jàppale fu bari ñiy dee dañuy melentaan il fallait que ñu jël degré nit bu dee mu mel ne benn nit bu dee France ni muy degré bi di toll ñu bàyyi ko xel mais bu dee ku dee nit ku dee ak ku weñe yam nit bu dugg kaso ak ku weñe yam non ana yërmande réew warutoo fi nekk ba yaakaaroo yërmande yaakaaroo yoon il fallait que ñaari war nga ci am benn ku tooñ nga xam da ngaa tooñ foofu yoon ay tege sa kaw ku tooñ nag bu dee da ngaa tooñ loo xam ne que yërmande mën na ci wàññeeku ñu jàppale la ci côté boobu mais nag munuñu à chaque fois bu ne am na projet bu xew rek Sénégal kenn du mën a doxi sa soxla ñenn ñi tamit ñi nga xam ne que lu bon lañ bëgg di ci profito di yàqaale mu dem tamit ba nga xam ne que bu nit ñaanee jàmm sax day mel ne fee la far bu nit ñaanee na tàng mu mel ne fee la far loolu baaxul ci dëkk daal man àttekat laa bëgg a xamal ne yàlla pour te dire rek pour wax la de ana ñoom France ñoom Malouda ñi ngi ci leneen ana ñoom Ribéry ñi ngi ci leneen lépp lu waay di def muy arbitre muy juge muy magistrat lu dul yoonam ëllëg di nga ñëw histoire tegaat ko nga fàttaliku ko soit nga bëgg sa njaboot bëgg wala soit nga rus sa njaboot rus te nag muy sëñ Tuubaa bi mu sonn ñi ko doon sonal jéem a sonal bëgg a yàq mission xam nga mu ñu ci ndam mais seen site yaa ngi fi ba léegi bu nettalee histoire bu tuddee loolu rek kersa day dugg moo tax te jamono bu njëkk nga xam ne que nit ki mën na ña fekkoon loolu bu ñu dee sax lu bari mën nañ koo fàtte mais léegi internet a ngi fi maanaam li nit ki doon fàtte ci fukki at léegi ñaar fukki at day mel ne tey la moo tax pour te dire xoolal RTS rek bu ñu la tegaloon émission Aziz Samb bu yàgg bu ñu toogee ñaari weer tegaat ko kaset bi day xoosu mu mel dafa yàgg léegi nag li nga filmé ñetti at ci ginnaaw bu ñu ko tegaatee day mel ne tey la noonu la àdduna bi mel kon nit buy def na def jàmm def dëgg waxuñu ànd ak Ousmane Sonko waxuñu bañ ànd ak moom mais àtte dëgg rek lañ def bu àtte dëgg tamit calculer ne Ousmane Sonko bii li nekk ci ginnaawam te am yaakaar ci li mu woote ay millions de personnes la millions de personnes nag ku bëgg a tas seen yaakaar te bëgg leen yaakaar fa ne da ngay sonal sa bopp dëkk bi ay pexe mënatul wéy man dem naa Real Madrid am benn cadeau bu ma jëloon di ko jox presse nanguwuñ ko jël ndax lan dañ ne temps bi nga xam ne que moom lay doon président Real Madrid bëgguñu mu am benn avantage boo xam ne que président bi lii mu ko am moo waral mu am lii ci cadeau bu jógee ci man xam ne njëriñ bi du bari mais xoolal dëkk yooyu ci démocratie kon guerre il faut mu jóge fi corruption jóge fi xeexante jóge fi place bu nañu teg fa ka ko yeyoo ku màggat tamit nga dem retraité ci toog yi parce que tamit lenn war nañ ko am kuy liggéey day dajale xaalis am na ñoo xam ne li tax buñ retraité duñ bëgg a bàyyi dañ doon dund muy neex ñuy dund muy neex ba temps bi fekk leen fa retraité fekk leen ñu bëgg xëccoo xale yi booy loolu lu mel noonu nag boo demee ci kër yu mag yi dañ fa gis caméraman yoo koy def boo demee ci société bu mu mën doon di nga fa gis mag moo xam ne que heure bi la commencé dajale te fekk c'est trop tard nit nañ jox ndaw ñi li leen war a jox mag ñi jox li leen war a jox ñu wegante dëgg am ci dëkk bi Sénégal am jàmm mais ku mel Ousmane Sonko moom dafa laaj mu am ndam 100% ndax lan bu amul ndam ab tappalekat day gën a dëgër ci dëkk bi ndax lan lim sonn ci lu baax mënoon a waaye li daam boo jox rek kii bu toogoon laaj 1000 milliards pour bàyyi politique dañ ko koy jox léegi nag au lieu que ñu indi ay loo xam ne naan fii la yem ak li mu naan lu mën a tax fii ba ngiru dundam dootul voté dootul doon président dootul kii ak yu mel noonu moo tax kuy signé yenn yi jëlal sa engagement xool bu baax parce que millions yi doomi aadama ñi ngi ñaan pour jàmm am te nag nguur jarul leen li bëgg a sax ci place jarul leen li bëgg a yokk fenn jarul leen defal dëgg 2021 am na ñu doon dogal tey dogalatul 2023 bi am na ñu doon dogal te tey dogalatul balaa 2024 dina am ñuy dogal te duñ dogalati kon yàlla mooy buur bu mag bi
mooy ku màgg gi boo tëddee di nelaw mi ngi lay gis booy duggee ci douche bi mi ngi lay gis moo tax dama baat wala foofu sax dama koy bañ lu ma nëbbul yàlla nëbbul boo ko mbindeef loolu mooy lan waxul dof kon bul sol yére booy sangu tamit bul def ci buntu ba ab buntu demal sangu noonu rek parce que doomu aadama moo lay xamal weer la yàlla moo lay xamal sutura la doomu aadama nga mën a nëbb te yàlla mënoo ko nëbb kon kuy signé defal kuy jugé di àtte defal sa aqulaay taala te am fit na teg ci parce que fit la quoi parce que mënoo def loo xam ne que même boo defee lu arrangé wu état sax am ci problème ngay sóoraale lii mën nga ci am xaalis lii mën nga ci am problème ba tax loo def loo kii déedéet kenn ki tamit ku ci am mbokkum juge ak magistrat tamit dee ko xanaa nit ki dina dem gént dina dem céet di leen ko xelal parce que nit ki booy gis koo xam ne fu muy dogaleel rek lu mu dogal xamul déet waaw rek la xam loolu bu ci weyaale tamit am na foo xam ne que dina fa àgg te dootul xam yéen ñi ci kii ne yéen a koy wanaat ne ko ah lii mi ngi ëpp lii mi ngi nii lii mi ngi nii lii mi ngi nii mu xam kon daal man li ma doon wax sama kàddu mooy ngir yàlla le 17 bi nan àtte lu set le 17 bi bu dara yàqu te na lépp baax Ousmane Sonko doon candidat bu dee moo gën ci Sénégal bu dee mooy dëgg ñu def ko ku ko dul joxe dëgg tamit nga indi lu leer na lii mooy tax ngay def ko mais tamit du réew du caaxaan quoi du caaxaan du fowukaay te tamit lii nii pour sàmm métier magistrat ak juge yi pour en cas ëllëg seen liggéey mën a gën a ñoŋ parce que lan la bu ñuy wax rek ci àddina ñun waxuñoo ki jub moom suñu yoon nekku ci dañ koy ñaanal di ko sant ko gërëm mais ki wàcc yoon nag ku nangu daa ko ne da nga wàcc yoon rek yi man yow laa wax ku tege ci yoon maa ngi lay sant di la gërëm yàlla nga am kàttan mu mën a àtte ba am ci ndam am ci tiyaaba sa njaboot dund ci alal jooju mu lew ñu barkeel ba duñ feebar doo gaaw a paralysé doo gaaw a làgge doo am AVC mais yenn màgget yu ñu anticipé yépp ak dina ko waral ak def lu dul dëgg kon àddina fexe ba mën a muñ man nag nee naa dinaa dégg ngaan mën a muñ kii xaalis déedéet muñ loo war a ñàkk loolu du problème muñ lu ma la mën di indil 100 millions bu teew te warul nga ne ko fa ñukk di lijjanti 20 bi loolu moo ko ëpp solo mais li ma bëgg mooy Ousmane Sonko ñaanal leen ko mu am ndam Sénégal ñaanal leen ko mu am ndam yaakaaru ndaw ñi bu mu tas ñi dugg ci géej gi di ci dee ak ñi dem ci gaal yeeg yooyu yëpp ñu fexe ci wut solution pour ñu mel ne benn nit bu dee na mel ne millions yi nit yu dee yu mel noonu ñu bañ koo sàggane bu baax a baax septal fii lay wax lu mel noonu parce que tamit li ma bëgg a wax lépp doo ko mën a wax ndax dëkk bee naqaree waxal da ngay wax ñu naan fii la far ak fee la far man dëgg laa far te moom Ousmane Sonko li ma gis ci moom dëgg la kon maa jël engagement ni lii nii ànd naa ci moom ci ndam parce que loo xam ne que boo ko joxee dëggam mu leer nit ñi dem añi julli ci jumaa doxi seen soxla jàmmam boo defee leneen nag fii ba ay ñaata at mën nañ continuer di am problème te problème yi dafa doy passeport Sénégal xam léeg-léeg da ngay wàcc ci aéroport tooñoo sax mu mel na ngaa tooñ di masla la ko war na am njiit yoo xam ne que dinañu jox gëdd boo foo génn ñu respecté la bu baax a baax Tektal TV xewal dikk loraange daka yàlla Sénégal am jàmm